Diaspora Media TV di chaîne bi leen di gunge ci fépp fi ngeen manti nekk ak lépp lu ngeen gën bëgg moo xam muy actualité religion culture sport ak divertissement dañuy sax couvrir ay événements moo xam mariage la wala ngénte wala sax sa jour anniversaire ndax DMTV fasul yéenee bàyyi dara kon boo gaawal gaaw nga contacter suñu service commercial ci sax ay publicité képp koo xam ne da nga bëgg fësal sa yëngu-yëngu moo xam muy commerce ak lépp lu mën di doon mën nga gaaw jokkoo ak ñun te yemuñu foofu ndax dañuy yëngu ci lépp lu jëm ci xeetu infographie moo xam muy carte de visite wala carte de membre montage photo ak lépp lu jëm ci xeetu infographie DMTV daal romb ko mooy romb sa njariñ kon boog mbokk yi gaaw leen gaaw service commercial baa ngoog DMTV la chaîne de l'espoir. internet DMTV ñoo ngi leen di nuyu bu baax tey nag ñu ngi fii ci Hay Salam Charia Umamul Mutahida ñëwoon seet si waa boutique Ndiaye et Frères boutique Ndiaye et Frères nag bokk ci société bii ñu naan Ndiaye Fiche International tey ñu ngi ñëw ci ki nga xam ne moo nekk gérant bi di Adama waaw ñu ñëwoon rek pour waxtaan ak moom ci place bi ak yan xeetu njaay lay jaay xam nga bu ko defee képp koo xam ne bëgg nga ci bagage yi nga xam ne moom la ñuy jaay rek nga ñëw fekk ñu fii waa adresse baa ngi nii Hay Salam la Chariatul Umamul Mutahida soriwul dara rond-point bu setem bi ok sama caméraman topp ma bu ko defee ñu dem xool jaay yi nga xamante si ni moom la ñuy jaay fii ci boutique Ndiaye et Frères ayca salaamaaleykum salaamaaleykum waaw Adama ngi nii mooy ki nga xam ne mooy gérant bi fii ci boutique Ndiaye et Frères Adama ñoo ngi lay nuyu jox la rek nga nuyu mbokki internet yu DMTV d'abord ñu ñëw ci waxtaan wi. asalaamaaleykum waa DMTV salaamaaleykum waa diaspora bi nuyu laa yéen ñëpp maa ngi nuyu sama mbokk sénégalais yi nekk fii di nuyuwaale au passage sama grand frère Ndiaye maa leen di nuyu yéen ñëpp. merci beaucoup. bu nga nuyoo bu ko defee ñu ñëw rek ci njaay yi nga xam ne moom ngay jaay fii léegi yéen ci yan xeetu marchandise ngeen ëpp li ngeen di jaay alimentation cosmétique wala lan ak lan ñëwal ñu daal ci xeeti njaay yi nga xam ne moom ngay jaay fii. waa Ndiaye Fiche International nag. li mu ëmb bari na. waaw ndax déjà dafa njëkkee ci wàllu transfert marchandise yi muy jëlee fii di ko yóbbu Sénégal loolu Ndiaye Fiche International moom moo ngi koy liggéey en plus. dafa ëmbaale yeneen kii restaurant yi en même temps place bi ngeen ma fekk fii nii bu ci place bi nag ñu ngi fiy jaay ay kel ay ñebe Sénégal jimbo sama caméraman ñëwal ñu xool bagage yi fii daa mel ni am na ay bagage yi njaayeen di waaw lii mooy kel yaa ngi nii saa ñebe men oui lii daa mel ni buy laa gis fii buy yaa ngi nii waaw gis nga lii tàngal Balla Gaye la. waaw tàngal Balla Gaye ja. oui menthe fraîche. waaw. jimbo Sénégal jimbo. jimbo ji moo nekk nii. Adja. waaw Adja yi kii de Adja tomate la moom Adja tomate. waaw. Joker. Joker crevette. waaw. ay bisaab. ana bisaab bi. bisaab moo nekk nii. war ñu bisaab bi ñu xool. bisaab baa ngi nii. kii moom kii de xanaa bisaab Vimto la moom. bisaab Sénégal bisaab Vimto la. tubarkalla waaw. ba ci jini jinjeer ji waaw. waaw ay bagages yu bari yoo xam ne dañ koy soxla Sénégal. day am fii yëpp. waaw mais yéen. dafa mel ni damaa gis tamit aussi jaayu leen rek bagages yi Sénégal parce que ba ci bagages yi naar yi tamit aussi da ngeen koy jaayaale. non xam nga fii mënoo jaay ay bagages Sénégal kese. puisque boo xoolee ñun ñu ngi ci Maroc. ñu ngi ci dëkku naar yi. foofu ngay def mélange di jaay ay bagages su sénégalais. di jaay ay bagages su marocains yi. puisque fii ay sénégalais ki marocains. ay ivoiriens guinéens ñëpp a fi nekk. waaw te ñun moom dañuy dox ci loo xam ne ni lu servir peuple bi la. xam nga léegi bu fekkee da ngaa nekk fii nii. am loo soxla Sénégal te mënoo ko am foofu boo ñëwee fii incha allah di nga ko am. bu demee ci maanaam comme lépp lu waay soxla Sénégal rek moo xam marchandise bu mën a doon bu ko soxlaa rek bu ñëwee fii même bu fekkente ne yéen amu leen ko sax wala muy marchandise bu raar ci dëkk bi di ngeen mën a fexe ba andil ko incha allah boo yow daal boo soxla moom boo ñu ko waxee ñun mën lañ laa defaan commande mu ñëw loolu du doon problème ndax Ndiaye Fiche International ci loolu lay dox xam nga
en plus bu fekkee ci wàllum lekk la. léegi bala ñoo ñëw sax ci lekk gi parce que yéen nu ngeen def ba mën a am facilité boobu dëgg la société bu mag a mag la buy yëngu ci wàll bànqaas yu bëree bëri xëy na tey ñi ngi ci boutique bi mais facilité comme bagage yu ngeen soxla Sénégal ak Maroc ni mu soree naka ngeen di def ba mën a am lool daal ba man bagage bu ngeen soxla rek ngeen mën a fexe ba indi ko. waaw xam nga lépp loo gis rek ci commencement bi la. xam nga boo xoolee société dafa ëmb lu bëri. boo amee société wàllu transport bi. la plupart day gën a yomb quoi xam nga ñun bagage yi ñuy am fu mu ñëw fii oto yi yóbbu bagage yi parfois ci la ñuy dugal yeneen bagage yi yëpp loolu am nañu autorisation yooyu day ñëw bu fii waaw dañ ci am benn problème. kon yéen da ngeen comme xam nga comme wax nañ ko sànq société bi moo am dayo boobu parce que day jële fii ay bagage di yóbbu Sénégal léegi nag oto yi nga xam ne ñoo leen di yóbbul bagage yi léegi bagage yi ñëwaat fii ci oto yooyu ngeen koy yabaat pour mu ñëw ngeen mën koo jaay wala jox nit ñi seen i commande. waaw. noonu lay demee quoi noonu lay demee waaw. ok macha allah loolu. defee nga gën ñoo présenter marchandise mi rek gis nañ fi ay ataayaak ay ñoom meew nido. ah oui ataaya lii yëpp ay ataaya la. waaw gis nga lii eau de javel la. eau de javel jeeg. oli. waaw mooy madar bi omo. waaw gis nga saabu carotte yaa ngi nii. waaw saabu carotte Sénégal. waaw ci la ñu profité sax dugg ci cosmétique bi. voilà waaw parce que cosmétique yaa ngi nii gis nañ fi ay caro white ay ñoom xaw ma zone de fond zone d'œuf ay. lemon clair. waaw. white secret. paw waaw. précieuse. maanaam diwu Sénégal yi moom. ok bépp diwu Sénégal buy jóge Sénégal di ñëw fii moom. waaw lépp a ngi fii. waaw te daa mel ni sax yemu leen foofu ba ci ay affaire u mèche yi parce que gis nañ fi lu demee ni ki mèche bu ko defee dañuy déplacé wu rek ñëw ci wàllu mèche yeeg yooyu waaw ñuy déplacé wu ñëw ci mèche yi waaw ñu may la nga wuyu téléphone rek bu ko defee ñëw ci mèche yi mèche yaa ngi nii waaw mèche yaa ngi nii waaw mèche yi moom kii moo ci ban moom daa mel ni super randa lañ ci bind super randa la super randa multicouleur quoi oui blanc ak beige bii mooy meesu kii maanaam dërëj bi rasta waaw rasta bi jëlal ma rasta gi ngeen bii mooy rasta bi am na yeneen couleur nag waaw am na multicouleur rasta teranga tubaarkàlla moom waaw gis nañ ci yeneen i façon waaw ay lii tamit super magique la darling super magique darling mooy multicouleur rouge noir ay couleurs yu bari la yu rafet na kat macha allah te yéen daa mel ni bàyyiwu leen benn couleur sax non bàyyiwuñu benn couleur multicouleur couleur yëpp lañ fi indi waaw puisque ñii dañuy bëgg couleur bi ñi bëgg couleur bi voilà oui yéen daal xam naa ne dafa mel ni moom bàyyiwu leen benn xeetu marchandise boo xam ne dafay jógee Sénégal kon daal yéen da ngeen a dugal Sénégal ci biir Maroc rek mën naa ne. waaw Sénégal Maroc. waaw instant yi moom. bitiku sénégalais bii nii. loo bëgg ci bagage sénégalais moom boo ñëwee fi di nga ko fekk. yéen daal Ndiaye et frère tax ngeen ba sénégalais yi nekk fii ci Dakhla moom namatuñu Sénégal ba tey it gis nañ fi wàllum filtre ndox xam nga ku ne xam na ne ndox mi moom la yàlla xam doy na. léegi nag filtre bi moom daa mel da ngeen koy filtre ba mu set wecc ba mu oyof lool neex lool ci naan. voilà boo xoolee xam nga ndox bi fii dafa bari calcaire. waaw foo nga mën koo filtre toog koo mën a naan. sinon mën na laa indil ay yeneen jafe-jafe. dëgg la moo tax ñu def fi benn filtration ndox. di filtre ndox mi di ci jaay di ko jaay ay prix yomb waaw. comme ñaata par exemple moom ngeen di jaayee ndox ak ndax ndox mi neex na lool daal qualité filtre bi. ndox mi neex na trop ñëpp a ko wax bidon 5 litres bi moom la ñuy jaayee 3 dirhams. loolu macha allah bidon 5 litres moom la ñuy jaayee 3 dirhams. macha allah loolu am na solo loolu daal kon daal mbokk yi yéen a ko déggandoo moom képp koo xam ne lépp lu waay bëgg daal. ci moo xam marchandise ak bu mu mën a doon boo jokkoo ak waa Ndiaye et frère rek danañ la ko mën a jaay ak boo bëgg nag ak même bu dee lu fi amul sax te am Sénégal nga bëgg ko sax mën nga koo commander ak lu mu mën a doon moo xam ay ñoom diwtiir la ak ay tiga degeek
yu raar yooyu nga xamante si nii day jafe lool pour nga gis ku ci dëkk bi boo ñëwee fii boo ko commandé rek ñoom dañ la ko mën a indil waaw léegi bu ko defee nga gën ñoo wax rek ci société bi voilà Ndiaye Fish International. oui société bi moom muy yënguwaat aussi ci wàllum restauration bi. waaw vraiment boo déggee ci restauration bi. boo comme ça day am sénégalais yu nekk fii. day soxla ay lekk sénégalais. waaw xam nga bu fekkee da ngeen soxla lekku sénégalais boo demee ci restaurant Ndiaye Fish International bu nekk Xay Masjid muy en face juma bi. oui oui wala beneen bi bu nekk Xay Xufraan en face terrain kii bi. xam naa ñun après foofu sax danañu fa dem parce que fekk fa Xaadim mi nga xam ne moo géré lu jëm ci wàllu restaurant yeeg yu ni mel waaw xam naa foofu sax après nañ fa dem bu ko defee gën a wanale askan wi li nga xam ne ci la Ndiaye Fish International di yëngu yéen daal dafa mel ni yéen da ngeen fee nekk pour ñëpp rek bugg leen kenn manqué dara lépp lu waay soxla rek da ngeen a bëgg taxaw ci bëgg-bëggu nit ñi daal. en plus bu fekkee ñun Sénégal yi ñu nekk fii am nañ benn marchandise boo xam ne dañ koo soxla fii te mënuñ koo am du jëm ci wàllu jën am nañ base bu nekk Sénégal muy nekk marché poisson boo demee foofu jën boo bëgg dinañ la ko jaay foofu bépp xeetu jën boo nekkee Sénégal bëgg jën mën ngaa def sa commande rek commande bu ko defee ñu chargé la ko fii ci conteneur yi yóbbul la ko ba Sénégal loolu moom sëñ bi xéewale na de léegi affaire yooyu nu mu demee ku ko ak fan ngeen di seen base ci Sénégal fan la ak yu mel noonu waaw yooyu tamit bëgg nañ nga wax ko askan wi. waaw base bi mu ngi nekk fële marché poisson waaw marché poisson moom oto yi jóge fii yëpp foofu la ñuy dem waaw base bi foofu la nekk boo demee foofu di nga fa fekk sama benn grand frère Jégaan moom moo nekk foofu moo géré foofu oui waaw loolu am na solo ba pare tey yemu leen rek ci jën ba ci fruits yi yeeg kon daal bépp marchandise boo xam ne Maroc lay jógee rek ku nekk Sénégal sax moom it boo ko soxlaa boo ko commandé ak waa Ndiaye Fish International rek da nga leen daal di kii da nga ciy daal di mën a jot. waaw marchandise yëpp ay fruits yeeg banane yeeg pomme yeeg raisin yeeg lépp Maroc bi moom Sénégal bëgg nañ ko waaw ñëpp képp ku ko bëgg rek boo commandé rek moom day yomb day ñëw foofu directement incha allah. waaw ok ba ci léegi ñu ñëwaat ci marchandise yi jógee Sénégal war a ñëw Maroc tamit aussi comme seen camion yi nga xam ne ñooy yóbbu marchandise yi jóge Maroc yóbbul ko waa Sénégal ñooñ tamit aussi bu ñu ñëwaat ñooy indilaatal waa sénégalais yi nekk Maroc marchandise yi Sénégal yi lu ci mel ni ceeb bi ak yooyu xam naa yooyu moom di nga ci war a mën a. waaw gis nga di nga ci war a mën a sawar. ci wàllum ceeb bi. effectivement sax saako ceebu Sénégal moom la ñu teg nii. ceebu parfumé yeeg ñoom siyaam ak gaa yooyu siyaam ak yëpp waaw. waaw kon mbokk yi yéen a ko déggandoo moom ab njaayeen la wàllum lekk ceeb gi moom da cee xarañ lool. loolu moom seen yëf la léegi yéen ngeen joxe seen adresse rek comme ku leen soxla bon. ak numéro bi tamit aussi mais xam naa dinañ ko afficher incha allah ci écran bi moo nekk noonu ngeen di jàkkaar lool képp koo xam ne soxla nga Ndiaye Fish International moo xam Sénégal nga nekk moo xam Maroc fii nga nekk ak foo man di nekk ci Maroc rek gis sa bopp wala nga soxla ci yenn ci yi ni yëngu rek boo wootee ci numéro bii nii ngeen di gis mu affiché ci écran bi rek bu soobee yàlla di ngeen mën a am li ngeen soxla moo xam nga nekk Sénégal bëgg ay conteneurs yi jën wala fruit wala lu mu mën a doon rek man maa leen ko wax. bon bu ko defee kon ñu jox la rek nga daal di tàggatoo le temps que ñuy dem fële ci restaurant ba jokkoo fa ak sëñ Xaadim xool nu liggéey ba demee foofu. kon léegi maa ngi leen di gërëm waa DMTV. maa ngi remercier ñëpp. waaw te di woo ñëpp aussi. waaw maa ngi woo ñëpp. te yéen tamit aussi yamu leen ci Sénégal yi sànq yaa ngi wax Ivoiriens yi Guinéens yi aussi ñoom tamit yaa ngi leen di woo. ñëpp maa ngi leen di maa ngi leen nuyuwaale au passage. waaw di leen remercier ñoom ñëpp. waa Guinée yeeg Ivoirien yëpp xam nga fii ñun ñëpp a fi nekk. oui maa ngi leen di nuyu ñëpp di leen ziar bu baax a baax. loolu rafet na bu ko defee kon loolu mooy kàddu gu mujj gi rek. ok acca kon jërëjëf yéen ñëpp nuyu gërëm naa leen sant naa leen bu baax a baax. jërëjëf Adama bu ko defee kon mbokk yi ñoo ko gisandoo Ndiaye Fish International la waaw comme ni ngeen ko gisee rek lépp lu waay soxla ci marchandise rek mën ngaa ñëw fii incha allah boo ñëwee di nga ko fi fekk ñuy nuyuwaale de passage ki nga xam ne moo nekk directeur société bi di Ahmed Ndiaye waaw ñu ngi koy nuyuwaale bu baax ak képp koo xam ne rek yaa ngi ci Ndiaye Fish International bon mbokk yi kon loolu lañ leen indiloon tey ci tegal leen ko ci taabal ji rek bu ko defee kon xam naa ñu jox leen dig daje rek ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf.
La chaîne de l'espoir.